salaamaaleykum Hadj Abdallah. waaleykum salaam Ousmane mon ami mon frère. maa ngi lay ziar. di la delloo ziar bu baax a baax. comme d'habitude dama bëggoon ñu waxtaanee tuuti rek politique gu Sénégal. waaw. parce que xam nga Sénégal dañuy wax jom mi amul heure. mais de plus en plus da nga koy gis quoi man su ma gisee par exemple ku mel ni Macky Sall mu def recours si candidature si kiiwu Ousmane Sonko quoi pour élection yi di ñëw mais Macky Sall bu ñëpp fàttali ko moo génnee woon Ousmane Sonko si liste yi. ba saba si fay delloo ko mu ñëwaat Dakar ñu validé waat ko delloo ñu bañ. jékki-jékki Macky Sall si boppam bëgg sauver boppam def amnistie delloowaat Ousmane Sonko ba mu mun a voté ak yëpp. mais léegi en 7 mois dafa am procès bu fi jaar dafa am lu fi xew ba Ousmane Sonko Macky Sall daf recours ne warul bokk parce que génnee ko dugalaat ko ñëwaat ne warul mun a bokk loolu ban logique la am loo si xalaat. c'est que xam nga psychologiquement Macky Sall c'est un psychopathe. mooy koo xam ne il aime faire mal aux gens. xam nga moom bi mu nekkee président logique am loolu la mas a nekk maanaam élection bu jotee ku ma neex mooy bokk ku ma neexul du bokk ku ma ragal dama lay éliminer. léegi nag moom il a oublié que ne il n'est plus le président de la République du Sénégal nekkatul Macky Sall bu amoon doole bu mën a manipuler ay juges corrompus bu mën a manipuler ay policiers ay gendarmes ak les agents de l'administration sénégalaise fépp foo xamante ni Ousmane Sonko dafa am ak yelleef mu jaar fa jox leen ay instructions na leen xañ leen ko Ousmane Sonko mooy comme lu ñaaw lu salté li mu defoon et sa sale bande ci élection présidentielle yi passé ba xañ sénégalais yi Ousmane Sonko nga xam ne moom lañ bëgg. Ousmane yow xam nga ne sénégalais yëpp Ousmane Sonko lañ pare woon pour fal ko. dëgg la léegi bi ñu demee ba xeex ko ba ne Ousmane Sonko du nekk candidat ba mu définitif ci la Ousmane Sonko nag fekk moom préparé woon ne boppam. bés bu ñu ma recalé damay def sama stratégie indi président Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi teg nañ ma foo xamante ni bés mu leen proposé kenn ku mu mënti doon dinañ ko voter. léegi nag Macky Sall boobu ginnaaw bu mu rayee suñu ay doom tëj suñu ay milliers de jeunes toroxal leen mu ñëwaat ne dafa bëgg nekk député nekk tête de liste. léegi mu xam ne nag Ousmane Sonko moom mi mu doon bañ mu affiché wu ci bulletin de vote yàgg ko bañ depuis 2022 mu jëloon décision ne Ousmane Sonko dootul bokkati ci élection tant que maa ngi fi en utilisant la justice l'administration jaay doole jalgati yoon moom fàtte na nekkatu fi te Ousmane Sonko boobu fàtte na moom kooku moo nekk au pouvoir amatul benn doole bu mu mën a joxe ay waa DGE instruction wala benn Antoine Diome bu bon àndoon ak ki nekkoon DGE Tanor Thiendella borom bopp ngand bi amatul Ismaïla Madior Fall ministre de la justice boo xam ne moo gën a bon ak ñi mu àndal ñoom parce que qui se ressemble s'assemble. léegi nag loolu psychologiquement dafa nekk ci bopp bi ba léegi Macky Sall mooy nit koo xamante ni masul ñemee Ousmane Sonko ci élection parce que xam na ne heure bu demee Ousmane Sonko élection Ousmane Sonko daf koy duma. bi ñu génnee ci élection 2019 bi nag ci la jëloon décision moo cartelam bi mafiaayam bi bandi yi voyou yi bandi salté yi mais Ousmane Sonko dootul nekkati candidat te réussir dañ ko parce que ñoo yoroon doole ji. lenn rek laa bëggoon peuple sénégalais bi defal ma ci jamono jooju malheureusement amut te bu amoon moo gën mooy ñu jàpp Macky Sall capturé ko fekk ko ci palais bi ci jamono jooju duma ko génnee ko dëkk bi wan ko ne ko ñun le peuple ñun ñoo yore doole ji du ñun ñooy bëgg fal nit nga ñëw di jaay doole naan kii kenn du ko fi fale man loolu rek laay regretté te loolu bu amoon man moo ma gënal du nekk un coup d'état populaire sax mais dafay nekk loo xam ne peuple bi mooy jël responsabilité am wan ko ne ko carrément yow amoo doole ji nga yore doole ji ñuy jaay ñun ñoo la ko jox su boobaa ëllëg dafay nekk benn jurisprudence boo xam ne ëllëg kenn dootul ñemeti ñu fal le président ngay jaay doole naan kii mooy bokk wala kii du bokk gis nga Macky Sall ak conseil constitutionnel Badio Camara bii nii man du ma leen mas a baal loolu ba àdduna tukki parce que ñoom ñoo tax Ousmane Sonko nekkul président de la République te Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëggoon a fal donte président Diomaye Faye falu na d'accord nañ stratégie Ousmane Sonko la te yàlla ànd na ci mais Sénégalais yi ñu xañ ne Ousmane Sonko du fi nekkee président ci ay fen ay tappale ay caaxaan loolu dañ ko sax war a leeral Macky Sall ci lu mu war a rendre compte moom bandi yu mu àndaloon ak voyou yu mu àndaloon association de malfaiteurs boobu dont des juges des magistrats des agents de l'administration sénégalaise Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom lañ instrumentalisé pour mu ne day porter plainte Ousmane Sonko ci affaire de diffamation yu ñàkk fayda yi ba dëkk bi tàkk ay nit dee ci dossier boobu teree dem Ousmane Sonko ci élection présidentielle tere ka nekk président de la République
tas yaakaaru des millions de sénégalais loolu ça ne doit pas rester impuni ba ci magistrat yam yi mooy procureur yam saay-saay yu fi nekkoon say juge yu fi nekkoon di foowee justice bi ñu leen di manipuler di leen fay xaalis l'argent du contribuable sénégalais Macky Sall di leen ko defloo ñuy acharné wu contre ki nga xam ne moom la sénégalais yi gën a bëgg ne moom lañ bëgg a fal président loolu c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais te loolu ça doit être clair léegi nag li mu doon def noonu il a la phobie de Ousmane Sonko loolu ñëpp xam nañ ko xam na ne moom bu ñëwee naan ay Ousmane Sonko warul nekk candidat te moom moo indi woon loi d'amnistie bi nga xam ne boppam la ci jublu woon pour aar ko yaa ngi comprendre loolu waxu dof la voilà conseil constitutionnel bi mu doon wax Ousmane Sonko naan leen Ousmane waaw conseil constitutionnel bi mu doon jox ay instructions depuis longtemps depuis bi waaj a nekkee cour suprême mu koy préparer pour yóbbu ko conseil constitutionnel bu saaxoo retraité ñooñu yilifatu leen de te ñooñu gis nga candidature Ousmane Sonko bi ñu invalidé waroon nañoo invalider Juda Diaz tamit parce que Juda dafa rey nit taxaw assumé ne dafa rey nit dem assemblée nationale ne moom mënatul nekk candidat dootul éligible moom moo ko waxal boppam te Ousmane Sonko bu koy conseil constitutionnel di invalider dañ doon toog di xaar pour ñu def condamnation définitive bi au niveau de la cour suprême loolu lañ doon xaar te Ousmane Sonko avait 5 jours pour contester décision bi te moment boobu Ousmane Sonko génnul ci fichier électoral bi mu ngi woon ci liste électorale parce que décision wu justice ñaar moo ko dugal ci fichier électoral bi te ku mën a voter da ngay éligible donc Sabassy Faye moo ko dugalaat ñu yóbbu ko cour suprême kase ko mooy nedd ko bandum bi mu fa tegoon noonu Siré Ali Ba parce que loolu moo taxoon mu leen doon changé di def ay remaniement judiciaire selon Ousmane Sonko nu ñu koy mën a kojee léegi bi mu fa yóbbee Siré Ali Ba loolu la woon Siré Ali Ba jëlul responsabilité parce que xam na ne waa ji lu mu koy defloo baaxul te lu nekk mën na ko ci fekk mu nekk une patate chaude mu kase décision bi yóbbuwaat ko tribunal d'instance bu Dakar bi mu ko yóbbee fekk fa juge Racine Thion Ousmane Racine Thion mu gën a leeral affaire bi décision bi moo gën a leer sax bu Sabassy Faye détaillé yëpp wax ci contumace beeg yëpp mu leer nañ léegi kon conseil constitutionnel kon moom warul woon a invalider la candidature de Ousmane Sonko ci élection présidentielle daf ñoo tooñ ñun léegi nag bi ñu demee ba Sénégalais yëpp jóg Macky Sall fomm élection yi Sénégalais yi jóg préparé pour xeex ci le conseil constitutionnel commencé dellu ginnaaw fekk Macky Sall dafa bëggoon a dal ci seen kaw ndax lu ñu valider candidature Bassirou Diomaye Faye bi te bëggoon nañ ko invalider parce que dañ leen waxoon ne leen Ousmane Sonko du bokk képp ku bokk Pastef du bokk yaa ngi gis seen journaliste yi ay Yérim Seck ak ñeneen ñi dañ leen doon yebal ci télé ñuy dem di gëmloo nit ñi loolu ne Ousmane Sonko du bokk ku bokk Pastef du bokk loolu dañ see waxoon ba d'accord ci ñoom ñëpp Badio Camara loolu la bëggoon a def dafa bëggoon a invalider candidature Diomaye Faye jaarale ko ci parrainage yow Pastef bu ñu ñëwee indil la parrainage citoyen bu ñu la waxee ne la parrainage yi baaxul yow war nga xaa mën a gëm yow léegi ñu ne parrainage Bassirou Diomaye Faye baaxul léegi gars yi ak seen stratégie ñu dem indil leen parrainage diaspora bi si deuxième tour bi ñu dugal ko ñu xam ne nag ah ñoom kat affaire bi dafay flagrant ba mu ëpp ñu ne nañ valider candidature Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko valider si la leen Macky Sall mere dem ànd ak waa PDS ak lu ñu invalider candidature Karim Wade bi ñu jël ko def ko alibi songu conseil constitutionnel ñaari juge yu fa nekk Cheikh Ndiaye ak Cheikh Diane Coulibaly frère Abdou Latif Coulibaly bi ne Amadou Ba moo leen ger dem assemblée nationale créer benn commission d'enquête yaa ngi koy fàttaliku ba ne ñoom sax fomm nañ élection yi ñoom ba ñetti nit dee ci léegi loolu moo tax nag conseil constitutionnel comme Macky Sall après dafa jublu ci ñoom pour liquider leen ñoom nag ñu faire face à Macky Sall xam ne après peuple bi ñoom la ñuy àndal parce que peuple bi dañoo bëggoon dem élection ñoom élection rek lañ bëggoon jëlee fi Macky Sall loolu moo sauvé Ousmane Sonko loolu moo sauvé président Bassirou Diomaye Faye mais conseil constitutionnel bii nii Macky Sall daf leen fay tegoon pour ñu invalider la candidature de Ousmane Sonko contre Pastef loolu la woon mais à la dernière minute lañ changé waaye seen décision bii ñu jël ci Juda Diaz man ànduma ci donte damaa bëgg Juda dem ñu duma ko wan ko ne ko duñ sa morom pour en finir une bonne fois pour toutes avec lui ak ces vauriens yu ñu àndal nga xam ne c'est des opposants yoo xam ne opposant wu Facebook lañ borom bopp bu gudd bi dëkk Parcelles Assainies ak lu xeesu gàtt lu dëkk cité Kër Góor gi
nga xam ne c'est des opposants illégitimes amuñ benn légitimité. ñu yemale leen ak journaliste traître bi nga xam ne moo doon daw ci essence Ousmane Sonko dem ba yëg boppam jàpp na mbir mi moom la ñu xamal leen ne mbir mi du yéen yemale leen. suñu amee plus fort reste sax su boobaa dinañ xam ne lu ñu am bëri na. léegi nag buñ demee ba am plus fort reste ba waa ji falu xam nga tête de liste bi mooy falu. bu faloo nañ def lu ñu war a def. na ministre de l'intérieur bi Jean-Baptiste Tine dem retirer ko. ci liste électorale bi ñu nangu mandat député parce que loolu moo jaadu Ousmane Sonko daawuñ ko baal dara dañ doon jalgati yoon sax di ko appliquer ci moom même maire bi nee nañ mën nañ ko nangu. voilà maire bi am nañu siy werante moom sax nee na maire bi mënu kaa ñàkk ak yooyu mais de toute façon maire bi même bu ñu ko nanguwul ci moom élection yii di ñëw 2027 mooy élection municipale kenn du ko fal parce que c'est un traître c'est un traître de classe exceptionnelle. Voilà donc kon man conseil constitutionnel seen décision bi man d'accorduma ci waaye nag li ma bëgg nag wax dëgg yàlla en tant que koo xam ne man du ma conseil constitutionnel du ma juge mooy ñu dem élection ñu wan ko ne ko carrément du ñu sa morom moog ñi mu àndal nga xam ne dañuy wane ne ñoom ay leader lañ ba pare dem di làqatu ci ay liste nationale bañ a dem ci département yi. Voilà Hadj Abdallah kii Waly Diouf Bodian je crois directeur port. waaw dafa waxoon benn wax bu indi woon tuuti polémique ñu bëri ni ñu ko interprété woon du noonu mooy bi mu naan mënuñu gouverner réew am ay opposants milliardaires mais booy xool au fond histoire da koy jox raison parce que tey boo gisee tey ñiy wër si plateau yi di wax kenn waxu si gratuitement gars yi ñi ngeeg encore suñu milliards yi seen kër yi ay ñoom Boy Abdou Nguer même ba léegi Mamour Cissé gis nga les positions bi mu jël Mamour Cissé dem émission bu mujj def mi ngi défendre waa Azer yi xaw ma lan di charger jeune DG bi fan naa nu mu tuddati. waaw mooy Jean-Michel. voilà Jean-Michel boobu di ko charger bu ko wax ni que booy bi dafa léser un citoyen sénégalais pour favoriser des Espagnols. donc moom tam dugg na si loolu moom même moom ak Ousmane Cheikh Ousmane boobu dañ si jàppante bu rëy quoi parce que Mamour Cissé moom je pense que Mansour Cissé waaw moom je pense que li ko metti mooy moom wax na ko un peu moom dafa bëggoon soleil dafa bëggoon soleil ba xaw na ko réclamer gars yi kiiw ni ko mais ñooñu boo gisee ñuy wax tey da ngay xam ne ñii ba si Abdou Karim Gueye ni que ñii léegi c'est des vendus quoi que lii moo tax waa di doon wax aussi un peu parce que fi mu ne nii am ñoom dañuy ñëdd ay gens wu Abdou Nguer dañuy ñëdd bool bi fi mu ne nii xam na ni que li dese si nguur bi xaalis bi di ngalayaa bi bëriwul léegi il force Abdou Nguer day wax lu ëpp ba nga xam ne mun nañ ko woo mun nañ ko tëj te man nag lenn moom je suis pas d'accord mooy ku ñu war a tëj nañ la tëj ku fi wax loo warul wax nañ la kii buñ fi nekk di jaay ay affaire non nous sommes des démocrates ak parce que yow waxtaan nañ si waxtaan bu xóot bu yàgg moom le pays sera ingouvernable mais loolu lay problème bi il faut semer le bordel dans ce pays. mais xam nga dinañ fi toog tudd président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko saaga leen ndey jaar ci. mais dëgg la loolu laa lay wax nii yow yaa ngi fàttaliku mos nañ si wax loolu yaa ba nga ma naan non dafa teel nañu xaar. ku fi jalgati yoon nañ la jàpp yóbbu la ci kaso bi tëj la. parce que ba damm caabi ji. parce que Abdou Nguer actuellement il dépasse les bornes Karim Gueye actuellement mi ngi commencé. dara jàpp leen lu dul reewaande. mi ngi commencé reewaande googu il faut que ça cesse. dañoo xamadi. et puis dañ leen di financé tey ay cadets ay kii dañ leen jox moo tax nag bi Waly Bodian waxee ay on peut pas gouverner un pays avec des opposants milliardaires et puis bu doon des opposants travailleurs bosseurs ñëpp xam fi ñuy aw xam seen parcours xam ne nii seen xaalis dafa lew nga ni waaw mais milliardaire bu sàcc day yëwan. waaw mais yow Ousmane. Waly Diouf li mu wax dëgg la. dëgg la noonu. mais yow. xam nga tey man li ma contre mooy ay affaire de haute cour de justice. man dama bëgg bu ñu amee majorité. ñu dindi fi haute cour de justice mais Ousmane haute cour de justice ñu ne boo nekkee ministre wala nga nekk président loo mën haute cour de justice dañ lay àtte te assemblée nationale ñoom ñooy teg cour bi mu am premier président de la cour suprême mooy nekk président tribunal bi après xawma suivi de xawma l'avocat de la cour suprême ak ay yooyu ay député tamit dañ ciy bokk ak yooyu lu nekk wax nañ ko mais man loolu dama ko contre Ousmane mënuñ la jox suñu xaalis dénk la ko nga sàcc ko boole ko ak di ñuy saaga suñu waxee nga tëj ñu boole ko ak arrogance notoire xamadi reewaande ba pare na yow soo wàccee kenn du la jàpp yóbbu la justice waaw kenn du la jàpp yóbbu la justice dañuy xaar pour am majorité pour mën la yóbbu pour mën a teg haute cour de justice pour mën la yóbbu àtte loolu nañ ko dindi nga xam ne bépp ministre bu ñu fi joxati mais bien sûr suñu budget nga lekk ko wala président bu fi nekk daf comme Macky Sall di rey ay nit di toroxal ay doomi aadama di jalgati yoon di def lu neex di def haute trahison
ñu jàpp la yóbbu la fu ñuy attee les sénégalais lambda ñu attee la foofu. loolu man ci laa ànd man. loolu moom moo war a am. mais femme arrogante boobu jéggi xaw ma naka la jéggi. Jéggi Diop waaw Jéggi Diop. mais kooku mais xam nga lan moo ma choqué moom nee nañ 60 millions la mais 30 millions yi la ñu am preuve ni que dañ ko luubal parce que yeneen 30 millions yi amuñu stop man mu ngi stop mais 30 millions yi à tey dafa mel ni 1000 francs quoi si sénégalais yi parce que tellement que ñi la ay milliards lañ leen di toppee. waaw parce que ñële lu ñu sàcc milliards moo tax 30 millions am na ña nga xam ni sax man gis naa nit ku ma ne mais 30 millions jaw ko. même man dafa tuuti ci man mais man xam nga lan laa proposé. donc du ma juge du ma dara. mais li ma proposé foog naa moo mujj am te loolu laa proposé woon dama ne comme sàcc na ko ba pare te lu mu sàcc bëriwul par rapport ak gars yi li ñuy sàcc. 30 millions la moom na ko fay après ñu bàyyi ko te fay 30 millions dina yomb ci ñoom. day yomb si ñoom parce que gars yi mu doon àndal ñu ngi dese am na ñoo xam ne sàcc nañ ay milliards te laalaguñ leen. am na ay mbokk yoo xam ne tamit mën nañ dajale. ñu fay ko après mu jeex mais moom am na chance. am na chance parce que wax dëgg yàlla. ba tey moo tane ñeneen ñi quoi jéggi parce que mënoon na jéggi sàcc lu jéggi dayoo quoi comme ni ñu koy waxee comme turam bi. bu ko defee mais nag elle est arrogante ay milliards non reewaan ni moom kenn du maanaam Macky Sall ànd ak Macky Sall te arrogant woo. léegi gisoo ñu ngi doon promouvoir mujj gi mooy genre jéggi yi la doon promouvoir. parce que ñoom ñoo arrogant ay ñoom Mame Mbaye Niang ñoom Pape Malick Ndour ñooñu réew ñi. ay Yakham Mbaye donte Yakham mujj gi dem na ba yedd boppam doomam yi ñoo ko yedd mu bàyyi. yaa ngi comprendre mais c'était trop tard ak ñoom Omar Sow. mais gis nga yow APR am na ñu am ñoo xam ne ils ont une forte personnalité. xam nga Cheikh Ba bu dëkk Médina. waaw si bien sûr monsieur. Cheikh Ba da nga kaa mës a dégg yow ci ay waxu ay Adji Sarr rek ay attaqué Ousmane Sonko. Matar Ba ancien ministre du sport da nga kaa mës a dégg ci yooyu. même Amadou Ba mën naa am sax moo tax Macky Sall wàcceeg Amadou Ba luñ ko mënti waxal. ay sàcc na xaalis. ak Mame Boye Diao yooyu ay ñoom Mame Boye Diao mais ay insolence. comme doom bëgg naa saaga sax na ma yàlla comme ces imbéciles yi doon wër plateau yi. ay Jéggi Diop di saaga Ousmane Sonko. mais Jéggi Diop fii la toog benn jour waaw Ahmed Suzanne Camara. Jéggi Diop fii la toog benn jour xam nga lan la wax. Pape Alé Niang secret défense la divulgué dañ ko war a tëj ba damu caabi xoolal. boole kaat benn reewaane maanaam dañ daan tëj nit si tooñ sax. ñoom ñuy cautionné loolu ne dañoo war a tëj nit ñi. xoolal vaurien bi ñu yóbbu kaso temps yi Lat Diop. feesalkat boobu cet imbécile là fii la nekk bew di dox ci mbedd mi ak tànk yu dëng yi. di saaga Ousmane Sonko ndey ndax bew ak reewaande loolu yëpp Macky Sall moo fi indi loolu te loolu la leen bëggee woon ñoom. moo tax su ma daan dégg nit naan ay waa Pastef dañoo violent ñoo fi indi lii ñoo fi indi violence man dama naan wax seytaane dëgg mooy wax loolu défi Hadj Abdallah ko silence défi ne ko génn ma vidéo Ousmane Sonko du saaga du la ko génne wala benn membre Pastef voilà connu responsable ñu doon saaga mooy ñu nekk extérieur yoo xam ne ay sympathisants lañ te nit am na foo xam ne bu la fa àggee di la jaay doole di la tëj di la toroxal boo bëggee marche mu ne la non soo àndut ak moom tey nga dee emoji rek bu Ousmane Diagne daf tëj nañ ci nit Papito Kara di fo di def revue de presse ñu tëj ko persécuté ko ba mu jël ndox mi dee mais kooku boo ko saagawul ndey nooy def parce que ñu doon saaga ñu ci bëri duñu ay saagakat mais seen xol yi ñoo doon yaa ngi fàttaliku Pa Assane bi muy wax sarapli Pa Assane dafa demoon bay bëgg a saaga mais sarapli lay sarapli mais nag su ma tëjoo sama nekk naa àggale ku dégg yaa moom mais ñun ñi ñëpp ñun duñ saaga ci kaw mais ci suuf dañ doon saaga Ousmane parce que Macky Sall daf ñu doon toroxal bu baax Macky Sall daf ñu doon jaay doole daf ñu comme jaam ay esclave. waaw di ko jàppale tabaski jot na fi excès ñu bëgg sañ woon ñëw ay màggal parce que dañ la ne yéen a ngi si liste. yow Ousmane Macron ñeme na benn français toog Sénégal benn expatrié. français bu nekk Saly. toog foofu di def ay vidéo di wax xalaatam ci réew mi mu ñëw aéroport. Charles de Gaulle wala bu Bordeaux wala Nantes. wala Marseille wala Nice ñu ne ko doo dugg. waaw doo dugg waaw. dan lay jàpp sax doo dugg sax yomb loolu Macron ñemewu ko. bés bu ko defee justice bi. dina ko lijjanti ak moom bés bu wàccee. mais Hadj Abdallah pour ñu tëj bëggoon naa benn sujet rek nga wax ma si diine la wala si lan la parce que Ousmane Sonko dama seetlu képp ku ko doon jàppale boo génnee si jàppale bi jalgati rek da nga koy gis quoi gis nañ fi ay Barthélémy Dias bi muy trahir Ousmane Sonko ni li muy subir léegi nii maa ngi lay sànq ay bëgg baay boobu nekkoon ki déggatoo ko Fatoumata Ndiaye Tampi je pense que c'était tant d'autres ñi nga xam ni. ba ñuy jàppale dëgg parce que jàppale Ousmane Sonko pour man jàppale dëgg la booy jàppale dëgg ñu ne si Ousmane Sonko ngay jàppale mais tey un Karim Gueye temps mi jàppale kii gis nga popularité bi mu amoon kii mais temps yi bi mu commencé di ko xas gis nga léegi fi ko sénégalais yi teg dañ ko réduire à néant ne du dara du kii loolu si lan la si baatin la wala lan la au fait man kaana aduwwun li Jibril
fa innahu aduwwun lillah. képp ku noonoo Jibril rek dafa mel ni yàlla nga noonoo xam nga Jibril c'est le patron des anges mooy patron malaaka yi moom la doon yàlla di yónni ci yonent yi mu leen di wax yi yàlla ne na képp ku ko noonoo rek moom nga noonoo gis nga Ousmane Sonko mu jaddid la mooy koo xam ne dafa ñëw pour yeesal Sénégal yàlla moo préparé Ousmane Sonko indi ko ci Sénégal pour mu soppi Sénégal jiite révolution bi nekk nit ku baax nit ku yiw nit ku sell kooku soo ko bañee mais affaire bi dafay retourné wu contre yow nit ku baax mënoo kaa gis ba pare di ko bañ nit koo xam ne lu baax la indi damay ñëw xeex ger xeex sàcc jubal jubanti nga ne ko non non loolu du fi amee di ko contre mais su boobaa peuple bi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci révolution bi ñoom ñoo ëpp ñoom ñooy nekk nag contre yow yonent yàlla Yusufa bi ko frère mi jëlee dugal ko fii xayaabatul jubbi ci benn teen pour ray ko parce que ku la dugal ci teen dafa laa bëgg a ray après dafa am ku ko for ku ñu tuddee Malik ibnu Zahar yóbbu ko Égypte jaay ko jaam foofu noonu histoire dafa guddi mais dañuy tënk bi mu àggee ba Azizu Misra bi jël ko adopté ko daf ko comme doomam ak li fa am yëpp ba jabar ji sàkk ko mooy Zuleyxa ak yooyu noonu dañoo jékki-jékki frère yi ko dugaloon ci teen bi dem nañ ba benn moment famine dal leen foofu noonu ci Israël fu ñu nekkoon comme Israël ak Égypte ñoo frontière ñu bëtt frontière bi ñëw Égypte fekk seen frère bi ñu dugaloon ci teen bi nekk Aziz mooy premier ministre vice président quoi équivalent au vice président ñu ñëw ne ko yaa ayyuhal azizu massanaa wa ahlana dur mu ne dañoo bëgg nga dimbale ñu ndax xiif daf ñoo laal famine mais bu ñu demee après ba ci kanam ba retrouvaille am kenn moo jékki-jékki rek xàmmee ko ñu ne xaalu a innaka la anta Yusuf ñu ne ko yow de dafa mel ni yow yaay Yusuf léegi mu dundi Quran bi nii mu ne xaala ana Yusufu wa haza aqi xadd manna allah alayna waaye lam ca teg foofu laa bëgg a ñëw loolu moo am solo mooy innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha laa yudiicu ajral muxsinin innahu lii mbir tey mbir man yattaqi ku ragal yàlla wa yasbir te nga muñ ay nattoom fa inna allaha naka yàlla laa yudiicu du sànq ajral muxsinin fay gi nga xam ne moom la war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal Ousmane Sonko nag loolu la yàlla def ci moom maanaam dafa nekk koo xam ne dafa ñëw bëgg réewam gis na réew mi ñu ngi koy yàq mu sacrifier boppam xam lu ko ci mën a fekk parce que ñoom Mamadou Dia loolu moo leen ci fekkoon Patrice Lumumba loolu moo ko ci fekkoon Thomas Sankara dañ kaa rey ak ñeneen Mandela lu ko ci fekkoon mooy tëj ko kaso ba mu 27 ans xaw ma 28 ans waaw Ousmane Sonko boo la gënoon a xam ne ko ci doon xaar waaye léegi kan moo nangu woon a jël kan moo pare woon pour jël risque boobu noonu pour libérer Sénégal moom la moo tax kon dafa rafetal digganteem ak peuple am mu jaral ko ñu dàq ko barricade këram toj vitre otom brisé ko asperger ko liquide jàpp ay nitam tëj embargo Casamance doomam dam di def bag ñu dindi bagam bi booy bi am na de mais dañ ko xeex ne ko doo fi amee bag loolu yëpp dañ ko doon harceler moralement pour mu bàyyi instrumentaliser benn xale bu jigéen def ko arme sexuelle contre Ousmane Sonko muy Adji Sarr loolu taal dëkk bi nit ñi dee mais yow loolu nit am na nit ñoo xam ne boo leen ko tegoon dañuy lâché oui dañuy lâché gis nga ces soi-disant opposants yi ngand di jaay xamadi ñi di jaay reewaande gis nga lu toll ni tarfatal ay ni ci lu Macky Sall teg Ousmane Sonko bu leen ko tegoon lâché nañu garde à vue rek garde à vue rek mais tëj ko kaso as beneen kii rek dafa am lu ma ñëw kii de ma dama doon waxtaan ak benn patriote mu doon wax ni que gars yi est-ce que léegi bu fekkee yàlla may nañ majorité te sax foog naa incha allah yàlla dina dañ koy am incha allah waaw bu fekkee am nañ ko est-ce que par exemple comme ay Europe xam ni leen wee mooy doomu marquis quoi ñi si gaañu ay François Mancabou ay ñaari gendarme yi mais seen doom yi waa Didier Badji ak Fulbert est-ce que état bi warul jël en charge après seen doom yi xam nga nu ñu koy tuddee pupille de l'état waaw pupille de l'état voilà waay loolu mais loolu am na sax benn agence kii moo ko jiite Fatima Mbengue Fatima Mbengue mi nga xam ne moom social rek ci lay dox moom moo doon dimbale mooy prisonniers politiques yi di leen toppatoo ba kenn sonn prisonniers politiques yi passé fi ñoom benn sonn rek dañu amoon mooy dañ leen a privé de liberté ak ñu jotoon na torturer avant ñuy dem kaso mais à part ça bi ñu nekkee ci prison manqué wuñu woon dara ndax Fatima Mbengue mais après
parce que ku mel ni Fulbert Sambou am na ku si jabar ji gaañ. kan la si jabar ji waaw Didier Badji la. voilà dañ na dafa mooy même Fulbert papaam ak yaayam. waaw gaañ mais ñooñu daal vraiment parce que dem benn patriote moom ko doon naan ma mais j'espère que gars yi bu ñu demee ba installé wu assemblée nañu voté benn loi ba nga xam ne nag ñi si ñàkk seen bakkan seen doom yi seen waa kay parce que am na si ñi nga xam ne am ñoon doom mais ñoo doon soutien de famille seen kër ñii ay menuisiers la ñu woon ñii ay mécaniciens di dimbali seen yaay seen pap mais bon je pense que Pastef doon na leen dimbali mais léegi dootul yëfu Pastef yëfu état la parce que état moo leen sànq. mais dañ doon xeex sax pour la patrie. voilà pour la patrie mais ñooñu dañ leen a war a dédommage ñoom même ñuy dund. si est-ce que xam nga am na si ñoo xam ne dañoo traumatisé wu. am ay problèmes psychologiques. mais dëgg la li leen Macky Sall doon def. am na ñoo xam ne dañoo génn nekk ay ñoo xam ne ils sont devenus impuissants. impuissance sexuelle lañ am. am ñoo xam ne seen jabar dafa tas dem. seen jàng doom yàqu. mais torture dafa am ñu ñàkk seen liggéey. am na ay immigrés yoo xam ne dañoo amoon 1 an. titre de séjour. ñii am 2 ans. bi ñu demee. seen renouvellement foofu la leen fekk. foofu la leen fekk waaw. te renouvellement bi bu la fekkee foofu. nan ngay Macky il a fait trop de mal. léegi ñooñu de xoolal ils ont perdu leur titre de séjour. moo tax femme bi ko agressé si avion bi bu ma déggee gars yi def mais kooku moom li muy yëg moom moo ko xam mais kooku agression verbale rek la def. mais femme bi elle a été trop gentille avec Macky Sall. gis nga man sama classe gii nii xam naa ne ku noonu dañuy jékki-jékki xoolal ci première classe bi. gis nga pilote bi commandant bi day jékki-jékki rek gis benn waay bu bokk benn ancien président rek commencé naan ko nii di ko dóor ay hypercule ñu naan waa kii kan la. non su boobaa man na ma jaral sax man ñu tëj ma Maroc. non Macky il a fait trop de mal. non waa ji dafa yàq ay àdduna jàmbur ngir bànneexu bakkanam. gratuitement ba pare li ko Sénégalais yi ji. amul ngor. Sénégalais dañ kaa ji teraanga Macky Sall fecc kóllëre gi digganteem ak Sénégalais yi. mais yow man bu ma gisee tey Karim Wade dem di lëkkaloog moom dama naan c'est bien fait. li ko dal mais ils sont pareils. ils sont pareils c'est bien fait parce que voilà fu mu nekk nii système bi ñoo retrouvé moo tax gars yi bu ñuy wax ay. gu expérience mais ñi soi-disant ñi jàng am expérience ñoo yàq Sénégal Senghor ba Abdoulaye Wade ba Macky Sall ñoo yàq même coalition yi ngay gis. coalition yi ngay gis ñoom c'est le système. man sama déception Déthié Fall la quand même. waaw ñoom ñëpp ils sont pareils gars yi dañu doon ànd ak Ousmane Sonko noonu rek waaye bëgguñu woon Ousmane Sonko de. billaahi ñoom ñëpp ñu si bëri gisante na rek Macky Sall ci suuf mu leen waa ànd leen ak moom ci kaw noonu rek mais su ma koy song bu ci kenn dugg. alhamdulilah waxtaan wi neex na trop léegi nag looy tëjee. waaw lu may tëjee rek mooy ñu focus ci le 17 novembre bi. pour une majorité écrasante. boo xam dañ koy jagleel. Pastef les patriotes. ku ko jiite di le président Ousmane Sonko. ñu jël majorité bi jébbal ko son excellence le président Bassirou Diomaye Faye. ñu doxal ngir mu mën a doxal mën a liggéey Sénégal. gis nga lenn rek moo ñu dese fu mu nekk nii pour ñu jublu ci liggéey bi mooy nañ téye majorité bi suñu loxo. lu ñu war a def yëpp incha allah ci Sénégal Sénégalais yëpp dinañ kontaan. incha allah bu ko defee ñi nga xam ne ñoo doon balballu di jaay xamadeeg reewaande. ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne opposition ñoom médiocrité la. ak méchanceté. xam nga saaga Sonko ak animosité loolu lañ jàppee opposition. ñu tegee leen boor wan leen ne leen du ngeen dara. mais doguma la doguma la mais Diomaye c'est le président le plus tranquille du monde. waaw non moom kan ñëpp non lu jiit njaaga Ousmane Sonko. non c'est le président le plus tranquille au monde. non ñoom au monde laa bëgg a mën a dire. c'est le président le plus tranquille. mais xam nañ ne Ousmane Sonko moo tax Diomaye nekk président ginnaaw yàlla ak peuple sénégalais bi. parce que xam nañ ne lépp Ousmane Sonko la xam nga lan lañ nag lan lañ gën a meree nag. le fait que dañoo xeeb Diomaye. maanaam le fait que Ousmane Sonko jël booy bi def ko président te ñoom mënoon tànn ci ñoom. yaa ngi comprendre. am na si ñoo xam ne nag en boobu lañ gën a téye instant bi lan moo tax defuñu ko ñun mu koy def booy bi moo leen gën. moo leen gën a baax gën leen a jub gën leen a sérieux gën leen ragal yàlla. ñoom ñëpp gëmuñ dara ay politiciens lañ Machiavel la ñuy dund. sa politique ñoom pour ñoom tous les moyens sont bons pour nga atteindre sa objectif. fekkee da ngay ray nit wala nga trahir nit comme Judas Diaz mu def war Ousmane Sonko war bu salté bu bon mook ñoom Khalifa Sall. pour ñoom politique loolu la te ñi dañoo sell gis nga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ils ont des valeurs quoi ñu dañoo am ay valeurs cardinales quoi. alhamdulilah bala ngay tëj nag. voilà bala ngay tëj nag patriote yi bàyyi leen surnom yi yaa naan Judas Diaz léegi Mansour Sy sa xaw ma ñu ngi ko naan Yérim 2 léegi kële ni mu tuddati dof bi kii Diop kii Thierno Diop. gars yi nee nañu Madiambal 2 am na ñu ko naan Madiambal 2. gis nga ñooñu seen xol yi dafa salte gis nga Madiambal ni xolam bi ni mu mel dafa feeñ ci kanam. nee nañ Thierno mooy Madiambal 2. mais Thierno ni mu mel noonu gisoo yàlla yow mas nga gis ku bañ Ousmane Sonko. nga gis ko nga gis ko gis leer ci moom wala nga gis ko am mahabba ci moom comme ni arabe yi di wax mahabba maanaam nga gis ko rek bëgg ko.
foo leen gis dañuy seen xol yi day bon seen kanam yi day lëndëm kenn bëggu leen parce que yàlla def na fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan walahum azabun alim bi maa kaanu yaksibu mu ne seen xol yi dañoo feebar ma dolli leen ci feebar te bu ñu deeyee ma mbugal leen ndax li ñu doon fàgg bu ñu nekkee àdduna parce que yàlla dogal ci nit dara nga ne doo ko nangu bañ nitu yàlla kooku yow mënoo nekk nit ku baax da ngay yàqu ci àdduna ngay commencé yàqu ba àllaaxira yàlla dugal la safara nag une bonne fois pour tout asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Hadj Abdallah